وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. خدوم سيدنا مختار منعتم بصارنا ما سار الإسلام كلهم إذ ينتفي الضر والبأساء والعدم borom Daaru Salaam dem na ba ñëw yéen murid yéen nuy si leen bég leen ta sant Serigne Touba te dellu ndamu murid yéen jóg leen siyaare ñi waareew mi sargali leen Alaaji Seex Anta yor nay mboot yu rëy yu lamu maraba yaa Seexu Anta yow de mbaate jàmm nga am malaaj la waa seegu ak ñey korote ak ñey xërëmu maraba yaa Seexu. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Saliou Xaadimu Rasuul jërëjëf mbokki F3S TV fondation Sopp Serigne Saliou yéen ñi nga xam ne nii yéenay topp sunu page YouTube bi di F3S TV ñu ngi fii tey ci Daaru Salaam ku wax Daaru Salaam wax màggalu borom Daaru Salaam borom gaawaan waa fondation Sopp Serigne Saliou nag am ci taxawaay bu am solo ndax ku ne xam ne nag soxna Musli moom Serigne Cheikh dafa jël li ëpp ci liggéey bi wala lépp ci liggéey bi jagleel ko waa fondation Sopp Serigne Saliou bu ngeen gisee nii ci sama ginnaaw da ngeen gis waa organisation nekk ci wàllum togg mi ci wàllum raxas mi ak ci wàllum hygiène bi bu ngeen demee fële ci kër ga dinañ fa fekk waa culturel ñu nekk ci wàllum njàng mi xam naa rek kon da ngeen ñu toftal ñu jëlee leen ci quelques informations ci jëwriñ ak xeet yu ni mel. loo ak a metti ci ñun dañ ko daan jooy nga def ko ay ree ba far ñu rammu ay borom Daaru Salaam yow ma sa baal ñu ak sayan bi diis na gann ci ñun sa xol bu set bi moo waral tawayaf lool nga faw xakkumu Maam Seex Anta yaa takk ndombaga yow yaa nosruuki yaa dàq gaaya ba wasal ngannaa yu góor yi kent gaalewu la ak tay ci lu mu mën a doon médaille xut bu yarango woon takaat nga ko tey yaa toog calal ba ci baatin bis ba nang nu rammu tuggal wolof ne ku attan ngaax ya taxaw nag jëwriñu fondation Sopp Serigne Saliou muy jëwriñ Serigne Modou Karasi la xanaa ginnaaw bu nuyoo rek dañ koy laaj taxawaay bi nga xam ne ni fondation Sopp Serigne Saliou am na ko ci màggal Daaru Salaam lan mooy sabab bi jëwriñ ñoo ngi lay nuyu baax ñi ngi lay fay di la siyaare di siyaare mbokki fondation Sopp Serigne Saliou bépp di jiital ci siyaar bi sunu sang bu tedd bi Serigne Cheikh Mbacke na Serigne Saliou Mbacke moom it mu yàgg bi loolu te wér waaw di siyaar mbooleem fondation Sopp Serigne Saliou bi fi teew bépp ndax wax dëgg neex Serigne bi tey bu ñu fi ñëwee di wax xam naa ne seen jëmm yee tax ñu ñëw fii ndax melokaan bu taaru yi nga xam ne nii Serigne bi dogal nañu andi ko tey fii nii ci li nga xam ne mooy Daaru Salaam. jërëjëf jëwriñ laaj bu njëkk bi rek mooy taxawaay bi nga xam ne ni gis nañ bii mooy deuxième année fondation Sopp Serigne Saliou di ko am ci màggal Daaru Salaam lan mooy sabab bi. waaw sabab bi nag mooy doxin wu taaru wi nga xam ne doxoon nañ ko fi daaw muy man ne ku nekk xam na ne maa ngi dégg say kàddu léegi nga ne soxna Musli mooy Serigne Cheikh muy lu wér lool ndax soxna Musli leeruk Serigne Cheikh la waaye Serigne Cheikh ku nekk xam na ne moom mooy ki nga xam ne nii moom la fondation Sopp Serigne Saliou jokk kon tey ji bu ñu ñëwee ci ak leeram di ko jëfal ba nga xam ne jamono yiñ ci tàmbalee di ci dox sax Sëñ Abdou Khadim mi ngi ciy soññ kon xam nañ ne ci ndigalu Serigne bi la ñu nekk ci nekk googu ñu nekk ci ndigalu Serigne bi nag moo tax bi nga xamee ne woo nañu depuis boobaak léegi kenn toogul ndax bu ma juumul vendredi la fa waa organisation ñëw muy bërki dem nekk ci wàllum base yi toog ak yàq boobaak léegi ba tey jii nga xam ne ni culturel bi ñu ko commencé ak léegi ku nekk xam ne ne mbirum kaamil yi dara taxawu ji jàng nañ fi tey juróomi kaamil li mu xasida yi ña nga fee di ko dajale ndax mënaguma laa wax lim bi ndax takku gu mu takku muy mel ne kon fondation Sopp Serigne Saliou
lañ naan jëf la ju àndul ak wax saa su ne ñu ngi koy wane ndax tey jii ku xool jëf ji ñu fi jëf nii nga xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne Serigne Touba rek moo leen ñor. waaw ba léegi rek ñu ngi fii ci Daaru Salaam ànd ceeg waa fondation Sopp Serigne Saliou te bu ñu waxee màggalu Daaru Salaam wax organisation ndax day doon pàcc bi nga xam ne mooy ci pàcc bi ci ëpp solo ñu ngi ceeg ñaar ñi nga xam ne bokk nañu ci ëpp solo ci organisation ndeem ñoom ñëpp am solo ci sama ndeyjoor soxna Adama jiite soxnay fondation Sopp Serigne Saliou ci sama càmmoñ jëwriñ Mortala jiite plonge bu fondation Sopp Serigne Saliou kon dañ koy njëkkee rek ci jëwriñ Mortala ginnaaw buñ la nuyoo taxawaay bi nga xam ne ni organisation am na ko tey ci màggalu Daaru Salaam te ku ne xam ne nit fondation Sopp Serigne Saliou mooy aaye di nettoyer jumaay Touba chaque dimanche ñaar yooyu nan ngeen ko mën a boole tey jii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barkib Serigne Saliou mën naa ne daan taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si muy taxawaay boo xam ne taalibe li muy jaayante digganteem ak sëriñam muy mel ne démb si tàkkusaan si lañ ñëw fii si Daaru Salaam ànd ak waa kër gi liggéey bi togg reer yi jóge nga xam ne biñ fiy jóge presque 1h du matin wala 0h jot na ñu dem dallu 5h du matin si lañ jug dem si jumaa ji nga xam ne liggéey boobu dafa doon liggéey boo xam ne dafa bokk si ñun ndax ñun moom daanaka luy liggéey Serigne Touba te jëm si Serigne Saliou rek suñu yitte la booba foofu lañ nekk ba mën naa ne 10 heures si la ñu door a pare mu lay war ne mbokk taalibe yi pas-pas lañ am ak bëgg a liggéeyal Serigne bi moo tax chaque jour saa boo leen woowee ñu dagg seen yitte amatuñ fenn soxla lu dul jubluwaay bi rek mooy Serigne Saliou nga xam ne bëgg giñ ko bëgg day dem ba nga xam ne coono ak mitit lépp Serigne bi dañu koy teggal lépp loo xam ne dañ koy jëf si Serigne bi rek bànneex lay doon biñ xëyee tey ñoo ngi fi am na ñu fi jiitu woon ñi nga xam ne ñoo féete si wàllu cuisine bi ñëw togg ndékki lu demee ni si laax beeg yooyu séddale ko mbokk taalibe yi ñun tamit bañ jógee jumaa ja si lañ ñëw renforcer leen ndax liggéey bi dafa doon liggéey bu bari renforcer leen ñiy féete fi mu toll ni soo fi ñëwee mënoo xam kii fii la bokk mënoo xam kii fii la bokk muy lay wan ne xoli murid yi niñ booloo dafa dem ba nga xamee ne liggéey bi yëpp dafa doon benn say ñu bokk ko ku si nekk cofeel gi nga am sa digganteeg sa morom daanaka moo tax liggéey bi yomb lool moo tax daan sant yàlla lañ ciy def ak xol bu sedd ndax liggéey bi loolu rek moo lañ ci bëgg muy tawfeexu sëriñ bi mën naa ne fi mu toll nii añi pare na ñu ngi koy séddale ñu ngi war a jëm si état bu reer bi mi ngi moom ngeen di gis nii ñu ngi commencé di tay vermicelle yi fas yéene nag togg reer yi ànd ak noonu ba guddi gi jeex nga xam ne daan fondation Soppe Serigne Saliou jëf la ju àndut ak wax jooju ñuy wax dafa lii day firndeel. jërëjëf ginnaaw bi ñu teewloo jëwrin Mortala Diop kaddu yu am solo yooyu ñox ñoo ngi kenn ci organisation muy jëwrinu soxna yi comme ni ma ko waxee sànq rek muy soxna Adama te ku wax organisation gis mbooloo mi fi nekk xam ne soxna yi ñoo cëpp te it soxna yooyu noonu am nañ ci part de responsabilité bu am solo ci moom mii nii kon ginnaaw bi ñu koy nuyoo dañ koy laaj lan mooy taxawaayu soxna yi ci biir organisation. ñu ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu bu baax teew bi ngeen teew fii nii ci Daaru Salaam ànd ko ak ñun liggéey bi comme niñ ko daan àndee ak yéen tey nag boo gisee suñu taxawaay fii mooy ci ñëw liggéeyal soxna Musli mu sëñ Cheikh te ku ne soxna Musli mu sëñ Cheikh di Serigne Saliou moo tax ñun jigéen ñi tamit gis ngeen ñu am fi taxawaay bu am solo taxawaay bi nag dara waralu ko gis nañ ne yoon wi heure bu ñu wootee jigéen ñi ñooy njëkk ñoo ci ëpp taxawaay ñoo ci ëpp pas-pas loolu tamit moo fi wane waat tey jii te lépp nag ay ndaw dong lañ ñu organisé wu ñëw fas liggéeyal soxna si comme niñ ko daan defee mu ciy bég ñu defal ko première édition daaw ren ji ñu amaat deuxième édition bi ñuy ñaan suñu borom rek ñu eggale ko ci jàmm ak salaam. dafa mel ne ku gis ni xam ne waa ji jigéen mënu ci ñàkk raxas bi jigéen mënu ci ñàkk yeneen xeet yi nga xam daal organisation bi jigéen mënu ci ñàkk est-ce que da ngaa def ay pàcc maanaam ay équipe ñi naan ñii ñooy dëbb nokkos ñii ñooy def nangam. waaw noonu lañ ko defee ndax waa ji boo xoolee tey jii am nañ fi soxna Anta ak tey liggéey bi comme ni ko soxna sëñ Talla waxee rek amul xaaj ak seen ñëpp dañoo ànd nekk benn mélange muy waa plonge waa service waa hygiène ñëpp benn lañ soxna yi tamit dañu am ci nekk fu ñu la séddale ñii ñi ngi ñoo dañuy nokkas ñii ñoo nekk ci wàllu mbaxal yi ñii nekk ci laax bisaab bi ñi nekk ci vermicelle bi ñu nekk ay pàcc comme ni ko waxee jigéen mënul ñàkk ci waaj loolu moo tax bi ñu ñëwee tamit ñu séddale leen ku nekk def li nga war a def comme ni ñu ko daan defee ndax ku ne F3S son doole xam ko ci organisation bu rafet xam ci lu ci nekk buñ jógee ak ña ko war a def ba ci xam bu mat ak lépp ak ñi ko war a def ci loolu lañ organisé woo liyal ilma sahiha wal amal as-salih alladhi yukammilu al amal. F3S TV fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi as-salih alladhi yukammilu al amal.